waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Medina TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi ñi ngi kon fi nga xamante ne moom mooy biir Dakar Live ñëw seet si le PDG de Dakar Live TV ginnaaw rek kon coow li nga xamante ne judd na ci ñenn ci njabootam di ay chroniqueurs am ak ñenn ñi nga xamante ne kon ay influenceurs lañ leen mën a tuddee fii ci réew mi loolu nag ñi ngi gis kon vidéo yi mi ngi daw depuis tey ci suba wala démb ba tey waral kon ñu sol suñu daal ñëw seet si ko ngir indil ñu plus de détails ci mbir yi nga xamante ne moom moo waral coow loolu Mass borom Dakar Live ñu ngi lay nuyu di la ziar am mbégte ñëw seet si la tey. waaw soxna Diarra Bousso la femme du directeur de Medina TV maa ngi lay nuyu bu baax a baax maa ngi rafetlu vraiment invitation bi di nuyu suñu confrère suñu frère le grand directeur Baye Saliou muy taalibe sëñ Saliou bu mag bi ñun sëñ Saliou rek la ñu doyloo muy borom njurul borom njàppandal borom xabbaan Baye Saliou nag tamit di waaju am jom vraiment yéen boo leen soxlawee ñu waxtaan daf may yomb lool parce que vraiment mbaax laa leen xamee ak tamit bëgg seen liggéey ak vraiment ngeen di teg seen liggéey ci yoon Medina TV bu demee ba yàlla def mu am benn Medina léegi TV bu yeewoo biir Medina kon sant yàlla liggéeyam la ak courage am ak volonté am de faire moo tax yàlla def ba tey jii ñuy dégg Medina TV fu nekk nit ñi boole leen ci presse en ligne yu gën a am doole fii au Sénégal kon chapeau à vous te di leen ñaanal yàlla na suñu borom gën a def liggéey bi gën a jëm kanam waaw jaajëf. Aïcha merci beaucoup yow itam ñu lay jaajëfal bu baax a baax Mass Aïcha dañuy door waxtaan bi nag dugg ci li nga xamante ne kon comme niñ ko waxee moom mooy li nga xamante ne ñun ñëpp yaakaar naa ne ñoo ko gisandoo waaye képp ki nga xamante ne rek tey nekk nga si milieu bi rawatina chroniqueurs yi wala chroniqueurs yi rawatina nag ñun ñi nga xamante ne sax ay jigéen lañ tey am nañ lu ñu metti gis ñeen ci suñu ay naataangoo ñeen suñoo xamante ne si ñun la ñu bokk tey coow li nga xamante ne ñun ñëpp rek ñoo ko gisandoo ban jàngat nga si am. bon coow li yaakaar naa ne bépp journaliste wala bépp chroniqueur wala bépp animateur du la warula jomm quoi parce que dafa nekk leen loo xam ne yaakaar naa ne ci àdduna yaakaar naa ne lii mënul ñàkk gars yi nag dañuy faral di jaawale quoi nañu faral di jaawale liggéey bu ñuy def nii du liggéey boo xam ne la nit ñi dañoo war a di acharné wu ci ay nit wala di leen waxal lu bon non non c'est des expertises ou bien des analyses qu'on fait à chacun bien vrai que nag y a des limites quoi am na ay limites bépp liggéey boo xam ne vraiment laaj na analyse wala expertise wala xam-xam wala lu mu munti doon dafa am limite wala chronique lu mu munti doon dafa am limite dafa am fenn foo xam ne nag waroo dem ba offenser la personne wala di dem ba yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci ay nit foofu la limite bi nag limite bi mooy mun nga wax sa xalaat wax noo jàngatee situation bi wax les faits réunis nan la posé wuwee mais fi mu yam rek mooy nga bañ a toucher la sensibilité de la personne nga bañ a atteindre son honneur nga bañ a atteindre sa dignité nga xam fenn foo xam ne di nga fa yam pour chronique bi ñi nga xam ne dañ koy seetaan mu mun leen jëriñ pour ñu mun a xool nan la ñuy moytoo yenn yi wala nan lañ koy doxalee foofu mooy limite bi quoi waaw. waaw yaakaar naa ne tamit comme li nga wax coow li am na ci sama bërëb bi Dakar Live di coow loo xam ne métti na ma te di coow loo xam ne aussi tamit ci ñu ñuy coowal yaakaar naa ne amuñu benn animosité Mame Ndiaye Savon c'est une dame c'est une grande dame une femme de valeur une femme très respectueuse une femme très honnête nit ku am valeur nit ku am dignité nit ku am personnalité comme man lu may wax man kenn du ma wax fooy teg sa tànk man damaa fekk sama baay tedd fekk sama ndey tedd
ma ñëw di liggéey di daan sama doole. kon nag maa ngi sant yàlla bu baax ngala ba ma fekkee ci samay waay ak samay waajur ñu nekk ci yoon bu baax ma ñëw yaakaar naa ne war a topp seen tànk kon du ci métier bi laay teddee quoi. bu fekkoon ne tedd rek bu fekkoon ne aw ma jom rek dem naa topp ci sama baay mi nga xam ne yor na façon terrain bu nekk yor na façon kër gu nekk ma dem nekk ci ginnaawam di sukkandiku mais loolu yaafuus la. kon nag su ma demee ba dugg ci liggéey bi rek c'est parce que pour bañ a yaakaar ci samay waajur wala yaakaar ci kenn pour ñafe sama life góorgóorlu kon man du ma maral kenn taatam wala di ma wax lu ma gëmul. Mame Ndiaye nit ku am valeur la nit ku am dignité la nit ku am responsabilité nit ku am respect la ci nit loolu laa xam ci moom te loolu la ma yàgg a toxalee maam ba ma ko xamee ba léegi ku baax la ku yaru la koo xam ne jox na ma cër te daf may def loo xam ne sax dama naan déedéet maam maag yow séquñu lii teraanga yoo xam ne daf ma koy defal yoo xam ne dama naan séqu maag lii maam damay jox sax damay bañ parce que man bëgguma loolu sama diggante gi moom mu am dama bëgg mu naturel ma jëriñ ko moom mu jëriñ ma nu may jëriñee moom mooy daf may accordé loo xam ne ñu bëri daf du leen ko accordé di ma may ay interview ñuy waxtaan ma ko ñëwee fekk su ma gisee daf may ànd ak avec humour ñu waxtaan mu ànd ak free kon kooku du nit koo xam ne war naa ko yéene lu bon wala yàqal ko peut-être que mun nga yor chaîne nga yor ay employés mais doo leen mun a canaliser ñoom ñëpp. erreur am na ci samay employés mun naa ko jàpp parce que peut-être ñoom ba ñuy wax jëmale wuñ wax ji ku ci mel ni Zal Mbaye wala jëmale wuñ wax ji ku ci mel ni Ndiaye Massiré aussi tamit di ko nuyu parce que xam naa ne erreur mënul ñàkk juum nañu Ndiaye nit ku baax la aussi nit ku am respect la ci nit ku am personnalité la ci nit Fanta Mbub mii ni layu mbili ji mii nga xam ne organiser anniversaire am ba ñuy wax dañ doon def chronique rek di wax anniversaire Fanta Mbub bi ay millions wadd na ci ñoom def nañ erreur mun nañ yem foofu ñu ne kat lii de moom day wane teraanga ak yooyu mënoon nañ ko waxee noonu mais buñ demee nag ba tudd ay affaires yoo xam ne xew na ci te Fanta vraiment comme ni ma wax rek jiwuma loolu aussi tamit ni Mame Ndiaye mel moom tamit noonu la mel nit ku baax la nit ku am respect la ci nit kon nag aussi tamit erreur mun na am ci ñun mais du erreur boo xam ne aussi tamit jaroon na di taal ay live wala di vilipender nit di leen waxal loo xam ne amul ku ci mel ni Zal ni mu ko defee Zal bon yàlla dafa def xamante nañ bu baax mais peut-être yàlla def na ne amuñu relation bu jegee moo tax parce que tamit man su may jëflanteeg nit rek nit day fekk nga yëg ma yëg la peut-être maag moom demantewul noonu peut-être amuñu relation mais man li ma mun a wax mooy respect moom dafa baax te ku ci mel ni sama ñaari animatrices yi nga xam ne toog nañ ci plateau bi wax kenn xamalul leen lu ñaaw kenn xamalul leen lu bon yëpp yu ñu wax ay sos la te mënoon na ñàkk maa ngi ñaan nag Zal ñu bàyyi lépp mu sedd quoi parce que man su ma yëgoon ne lii am na duñu wax quoi su ma yëgoon ne ñoom plateau bi lii lañ ci toog wala nii envergure affaire bi nii lay demee duñ ci wax mais lu mënul ñàkk la te lu ñuy wax des fois erreur mën na am dans le travail te damay reconnaître erreur bi lépp man loolu laay wax parce que di leen jéggalu di leen baaloo ak ku ci mel ni Zal Mbaye bu dee gaañ na ko maa ngi ciy jéggalu Ndiaye Massiré sama xarit maa ngi lay jéggalu Fanta Mbub sama jigéen maa ngi lay jéggalu Mame Ndiaye maa ngi lay jéggalu ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ ne wax bi daf leen gaañ maa ngi jéggalu di leen baalu àq parce que man yaakaar naa ne liggéey bu ñu ma xamee liggéey boo xam ne la aussi tamit du ma def loo xam ne aussi tamit ci ñoom dama leen yàqal wala parce que ñoom jiwuñ ma lu bon ba may toog di yónnee ay nit wala dara du ma ko def peut-être ñii ba ñuy def yëguma leen mais ñoom ba ñuy def dañ doon chroniquer ci généralement mais daal ci gàttal daal information yu ci wadd yu bëri yoo xam ne Zal Mbaye yëkkati na ko wax na ko wax na ay wax yoo xam ne daal doo comprendre non Zal moom yaramam dafa tàng mais na sóoraale ne kat que ñii dañoo am njaboot na sóoraale comme moom tamit nu mu amee njaboot moom tamit il est responsable peut-être que wax ji touché na ko te c'est normal te moom ñii waxuñu woon ak moom peut-être dañ doon général di développer cas en général mais waxuñu woon ay wax yoo xam dañ koy jëmale ci Zal wala ci Ndiaye waaw toujours ñu turu kenn loolu la quoi loolu la erreur non am na moom nañ leen jéggalu rek ñun ñoo tooñ ñoo ngi jéggalu Zal yaakaar naa maa yow miinante wuñu waaw mais maa ngi jéggalu Ndiaye Massiré maa ngi jéggalu
Fanta Mboup sama jigéen nit ku baax maa ngi jéggalu Mame Ndiaye Savon nit ku ma def sama xol maa ngi jéggalu loolu daal laa am daal lu ma ci doon wax bu fekkee am nga leneen loo ci laaj. Aïcha comme ni mu ko waxee tooñ lu mu rëy rëy yaakaar naa ne jéggal ma moom dara gënu koo rëy. donc au nom de toute la presse sénégalaise. ñun ñëpp ñi ngi jéggalu. ci turu Medina TV. ñu bàyyi lépp ci suuf. ndax suñu diggante ak ñoom. liggéey rek moo ci war a dox mu rafet ñoom ñu soxla ñu ñun ñu dem jël leen. pare dugalal leen seen vidéo pare yónnee leen ko. mu nekk familiarité boo xam ne dafay dox ñoom seen diggante ak ñun. parce que mënuñu dem sans ñoom. ñoom mënuñu dem sans ñun donc. loolu laay faral di wax gis nga Mame Ndiaye maa ngi ko naan Mame Ndiaye Savon man en personne man su ma gisoon mu def bon pour waddu kàddu gi bu ma gisoon mu def neneen noo xam ne rafetul sax du ma ko dugalal loolu maam lépp luy dox ci loo xam ne lu baax ci moom dinaa ko dugal luy dox lu bon ci moom dugaluma ko am naa ci droit ma abstenir parce que nit ki nu mu la def ni nga ko def ni mu la def a tax waaw moom dafa am noo xam ne daf ko def ci ñun gisoo keroog yëkkati na 1 million may ko presse sénégalaise 1 million mu may ñu ko waaw Medina TV ci la bokk yow xam nga nu mu demee xam nga kon Soxna Jaara kooku waruñ ko def lu bon Mame Ndiaye ku ko tooñ rek da nga ko xamul Mame Ndiaye boo ko séqee ak moom ci nga xam ne góor la garmi la nit ku tàlli la nit ku baax la nit ku am yéene ci doomu aadama Mame Ndiaye moom chapeau à elle quoi man loolu laay faral di wax te moom nag wax dëgg fa nax yàlla wax ji lu mu rëy moom Fanta Mboup ak Ndiaye Massiré ñoom ma ci métti ñoom ma fi métti ci cas bi wax dëgg fa nax yàlla te en plus ñaari employeurs yi ma am nii muy Ndeya ak Léa nit yu am valeur la nit ku baax lañu Ndeya nit ku am respect la ci nit Ndeya nit ku am valeur la ci nit Ndeya nit ku am considération la ci nit ñoom ñi bu ñuy wax waxuñu jëmale wax ji kii Mame Ndiaye wala Fanta Mboup wala Zal Mbaye wala keneen wala Ndiaye Massiré dañ doon wax rek généraliser ay cas te ñoom cas yëpp nii lañ defee kon nag aussi tamit ñoom muy Ndeya muy Léa ba ma leen waxee noppi leen ci maandu ci leen ci jégalu leen baalu ndax ñoom noonu lañ ko defee kon ñoom wax dëgg fa nax yàlla pare nañ ci wax ji yàgg na pare nañ ci wax ji ba dugg ci yeneen wax yoo xam ne seen liggéey la concerné kon nag moom ñoom bu ñu leen waxee wala sosal yi ñu leen sosal ay tooñ la Léa nit ku am respect la Léa c'est une grande dame am na njabootam à l'âge de 18 ans bi mu wax noonu foofu la commencé sëy noonu la sëyee demul Maroc demaanul Maroc fi këram la toog yor na njabootam toppatoo ay doomam di sonn di daan dooleem comme ni mu ko waxee bëgg liggéey moo ko indi Dakar Live Léa bëgg liggéey rek ko indi Dakar Live te yamul ci liggéeyu Dakar Live kese de mu ngi def ay business am di jaay di tedd di jëriñu kon kooku xam nga ne kooku boo nee dafa nekk ci leneen naka su dul noonu ay sos la rek ay wax yoo xam ne rek pour man mënoon na ñàkk te aussi tamit comme li ma wax Zal rek maa ngi koy ñaan rek mu bàyyi lépp mu sedd quoi maa ngi koy ñaan mu bàyyi lépp mu sedd di ñaan ñoom ñëpp ñu bàyyi lépp mu sedd et on recommence voilà à zéro ñëpp doon benn ñu am jàmm ñoom tamit dañu soxla ñun dañ leen soxla ni ñu leen soxlawee mooy ñuy wax ci ñoom tamit lu ñu soxlawee mooy ñu leen di fësal kon nag aussi tamit dara yàqul seen diggante dara du yàq suñu diggante nu ñu mel noonu la ñuy continuer di mel ba faw ba abadan waaw. tey jii Issa sa diggante ak Mame Ndiaye Savon yaa ngi koy wax léegi nii am na loo xamante ne peut-être sekk ngeen ko muy respect muy kóllëre muy teranga tey bi mbiri amee ndax principal concerné bi moom maam si boobu jël na téléphone am wala ne la maas sa télé de lañ ma waxee lii xam naa ne bu doon yëg nga ko muy la ko naqari di nga supprimer vidéo boobu maam dañoo rusante maam bu caméra yi tàkkee dama koy tooñ dañuy waxtaan ñu kafante foo ree mais bu caméra yi bu fayee maam dañoo joxante cër barki alxuraan maam ku am respect la ci nit maam nit ku baax la de gis nga Baye Zal ma ngi koy seede maam bu caméra yi tàkkee moom nga xam ne firi na quoi moom kan caméra yi tàkk rek mais bu fayee maam boo ko tegee boo ko taxawee ak moom sax du siggi xol la dafa am cër ci nit maam man maa ko woo téléphone parce que man maa ko war a woo maa ko woo mel ne ko maam balaay dara di xew maa ngi jégalu baalu laax parce que bëgguma woon sax ci sama chaîne mu génnee mu ne ma maas bi lay maas
ba ma xamee ne guy gi 95 moo ma woo mu ne ma chaîne maas la maandu ci guy gi tamit mu def ci rôle bu am solo mook fu maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi nga am ci loolu waaw mook fu guy gi 95 woo na ma ci am na lu rafet lu mu ci wax dox ci tànk jàmm parce que moo ko war guy gi 95 maa ngi koy remercier de passage aussi tamit ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne def na ko fu tamit moom mi nga xam ne ndeysaan mooy liggéey ak Mame Ndiaye Savon moom tamit mu nekk góor bu am jàmbaar te nii rek jàmbaar bu mat sëkk maam ba ma ko wooyee dama ko ne maam balaay dara di xew maa ngi jégalu di la baalu ak ci li nga xam ne xew na man li ma ci gën a métti rek mooy luñ la ci boole ak Fanta ak Ndiaye loolu rek moo ci métti buñ leen ci boolewul woon rek wóor na alxuraanu karim man sama yoon nekku ci quoi parce que dañ ma ji coloré boo xam ne ji ma lu baax loo xam ne waruñu toog sax dara di xew ñuy jugee ci Dakar Live di dem ci ñoom même bu dee sax am na mais ñoom warul jugee Dakar Live quoi mais ne ko nag maa ngi ciy jéggalu bu baax di la wax tamit ñii nga xam ne ñoo ngi wax arrêté leen mu ne ma su ma coupé ak yow léegi dinaa leen wax ñoom ñëpp ñu arrêté waratuñu wax jeex na man maas bi laay ba ma yëgee affaire bi métti na ma parce que ba nga bañ tuddee maas rek ci laa bàyyi lépp mu sedd mais ne ko nag kon jeex na maak maam loolu lañu yëkkati téléphone wax nañ nag 6 minutes di waxtaan mais daal loolu daal laa ci jëlee daal li gën a am solo ci maam li ma waxtaan ak moom voilà lépp rek man la daal mun naa ne lépp man la coow li man la du leyaa du ndeyaa man mii la maa ngi leen di jégalu di leen baalu wax te am naa sañ-sañ pour jégalu leen ñoom ñu teg seen arme ci teg mu jeex parce que yii baaxul day yàq société bi ay saaga yu ñaaw wax yu ñaaw di génn ay gor lañu leyaa ak ndeyaa ay gor lañu tristesse leyaa moom tey laay soo xam ne leyaa tàppet bu mag la leyaa lu muy ngan lu lépp ab ngan di mu tàppet la mais tamit c'est normal xam nga lu mel la tàppet la dafa am njaboot te luñ koy tuumaal di ko sosal naan ko dem na Maroc ak extra lépp dara du ci dëgg ay sos la rek xam nga tamit am na terme yoo xam bëgguma ko utiliser sax xeex moom xeex am na xeex yoo xam ne moom boo koy xeex ak nit waaw ku jekk sa morom rek da ngay xaañ quoi voilà ku gën a jekk sa morom xaañ am na yu bëri yoo xam ne xew na fi bëri naa ay nit yoo xam ne dañuy wax xeexante seen biir di waxante lu ñaaw ak yooyu loolu mënul ñàkk ci xeex ñaari nit yoo xam dañuy xeex mais ñii xeexuñu ñii bañ waxee démb pare nañ ci tey ñëw ci leneen tey boo xoolee dañoo ñëw présenter leur excuse jéggalu baalu ak nekkaat ci leneen waxuñu sax ci dossier bi parce que nee naa leen bu leen ci focaliser wu baalu leen ak on passe à autre chose ndeyaa moom yaakaar naa ne ndeyaa moom tamit c'est une dame de fer moom dafa ne sax dafay dem ci yoon ak extra amee na ko lii doo ko ci def parce que dafa am tur yoo xam ne ci yoon xaju fa te barki Serigne Fallou barki alxuraan dama dul seetaan sax yenn yi non dama ko dul seetaan duma ko seetaan parce que dafa am ñoo xam ne ji nañ ma teraanga séq naa ak ñoom kóllëre du ma séq ak ñoom yenn yi sama àdduna parce que ñoom ay góor lañu quoi te am nañ droit répliquer c'est normal c'est compréhensible te ñoom ñaar ñëpp aussi tamit ay jàmbaar lañ léegi dama koy sànni ni xeer rek mais xam naa ne c'est une dame de fer ku dëgër la moom sóoraalewul boppam mais arrière am lay sóoraale ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam di dégg ñuy taf seen yaay wala ñuy taf seeni sœur looloo ko ci métti mais bu doonoon moom kese waa risque métier bi la attends-toi à tout Jimbori loolu laa koy wax waaw Jimbori maa ngi koy nuyu sama mag ji parce que moom lu nekk lay recevoir coup fatal yu nekk Adamu attaqué na ko fi ay semaine Jimbori Kaliphone attaqué na ko Cheikh Ahmed Cissé attaqué na ko ñeneen ak ñeneen attaqué nañ ko mais Jimbori rock soog ñëpp mais Jimbori fu mu taxaw lay taxaw Jimbori ragalul dara xam nga Jimbori faalewul dara waaw moo tax nee naa ko boo bëggee chroniquer moom il faut nga ñeme di encaisser parce que loolu moom moo la fi teg te loolu lañ lay fayee te moom xam na loolu aussi tamit erreur la rek bon loo xam ne aussi tamit ci liggéey lay dal mais man daal comme ni ma la wax rek man moom façon coow lu nekk dégg naa ko coow lii man pour man sax coow lii moo gën a sedd jaara man jaabante naa fu nekk ci yoon wala fu munti nekk mais sant yàlla kon nag coow lii pour man sax moo gën a sedd lii du coow lii du dara
détail la rek te li ma ci gën a métti mooy rek ñu ci tudd ñoo xam ne am naa respect ci ñoom comme ni ma la ko waxee loolu rek moo ma ci déranger à part ça lu war a jàll la rek et on passe à autre chose quoi voilà. waaw maa ngi leen nuyu waaw soxna Diarra di la laaj ndax yaa ngi toppatoo sama waa ji bu baax de ah weeru koor jot na de waaw moom nag temps yi dafa leer gën a belli gën a mën a concentré wu ci liggéey bi moo tax jigéen ak a baax ci kër. Samba de non Samba dina takk Samba nag war na takk de c'est Samba takkal baax na di en tout cas daal maa ngi leen di remercier yéen waa Medina TV di leen wax ne rafetlu naa vraiment liggéey bi ngeen di def di leen ñaanal yàlla na suñu borom gën a dëgëral taxawaay bi gën leen musal ci cat ak làmmiñ gën leen aar ci leen liggéey ba lépp li ngeen di yóotu rek suñu borom yàlla na ko suñu borom de may ndam voilà loolu daal laa leen di ñaanal et di leen gën a souhaiter bon vent ci seen travail parce que liggéey bi set na leer na te yéen a ngi koy teg ci yoon quoi voilà. jaajëfal ko bu baax a baax Mass yow itam merci beaucoup comme nu ma koy waxee saa su nekk référence nga ci li nga xamante ne dañ koy def macha allah yow itam yaa ngi def liggéey bu am solo tey ñu bëri ñu ngi bëgg a avancer dañuy xool si yow pour mën a jëm kanam parce que ku ànd ak yow kanam rek la jëm macha allah yow itam yal na yàlla defal jàmm yàlla defal xéewal ak sutura gën a baaxkeel liggéey bi tey itam lii nii yàlla bu mu fi amati suñu borom daal di si wis ndox bu sedd ba ñëpp mën a dellu seen ay activité ñu koy ñaanaat comme niñ ko waxee woon au nom de la presse sénégalaise toute la presse ñu ngi jéggalu Mame Ndiaye ak Fanta ak ñoom ñëpp rek di leen ñaan lii nii ñu wis ci ndox bu sedd ñu delluwaat suñu ay activité su ko defee rek ñëpp daal di am jàmm d'ici là wéy leen di topp Medina TV ci programme yi partager abonné liker lu ñu amaati information indi ko jàkkaarloo ak yéen jërë ngeen jëf